M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد bokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo sunu waxtaanu tey ñoo ngi koy jëmale ci jàmm li koy maye ak li koy xañe wolof day wax naan jàmm ci la lépp xaj su ngeen fàttalikoo itam wax ju siiw jooju ñu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ñu ne mas nañ koo laaj ndax am na lu gën jàmm mu ne gisuma ko àdduna gisuma ko alaaxira kon jàmm lu ama am solo la te xam ngeen ne bokk na ci turu sunu borom subhanahu wa taala assalaam te itam sunu diine ji di lislaam ci baatu salaam lañu ko tëggee muy jàmm te liñ ñu digal ñu koy nuyoonte ci sunu biir mooy ku ñuy nuyu ñu ñaanalante jàmm assalaamu aleykum benn nit sax soo koy nuyu assalaamu aleykum te loolu pluriel la waaye benn nit sax soo koy nuyu assalaamu aleykum ndax jàmm ju yaatu nga ci jublu jëm ci moom jëm ci njabootam jëm ci mbokki jullitam kon jëslaayu jàmm ci sunu diine ji jëslaay lu dëgër la te sax julli li muy màgg assalaamu aleykum moo koy tëj kon importance su jàmm lu bir la safaanu jàmm nag mooy fitna sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wal fitnatu ashaddu min al xatl fitna moo gën a tar moo gën a bon rey kon fitna musiba la te mooy safaanu jàmm sunu borom dellu wax itam ci fitna moomu di safaanu jàmm wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa li wolof di tënke ci ay du yam ci bopp borom na ngeen moytu fitna joo xam ne du yam ci ñi ko sooke jàmm nag du loo xam ne day jékki-jékki rek am jàmm dañu ko yéene di ko wax di ko jëf waaye dañu ko war di wut saa su nekk waaye dañoo war saa su nekk itam di moytu liy xañe jàmm ak liy waral fitna kon sabab yi maye jàmm lay indi yenn bokk na ci sabab yooyu dëgg bokk na ci justice muy maandu ci àtte maandu ci kenn ku ne jot xàqam waaye bokk na ci jub ak jubal kon yooyu bokk na ci sabab jàmm su dee dëgg gi ma doon wax xam ngeen ne dëgg bokk na ci liy waral jàmm ndax jàmm ju lalwul ci dëgg su njëkkee itam du mujj ku bëgg jàmm ju sax da ngay lal jàmm ji ca dëgg te suñu jëlee misaal ci xew-xewi jamono danañ gis ne te du neex a dégg ci mu xel ak xalaat ci 2016 ñu jaay ñu constitution bu yees boo xam ne dañ ñu ne day dëgëral dëgg dëgëral maandu dëgëral justice dëgëral démocratie waaye dëgëral liberté constitution boobu ñu jaay ñu ko wër ñàkk alal voté looñu ba lu ëpp 60% sénégalais yi nangu constitution boobu ñu adopté ko kon constitution boobu la ca nekk suñu bëggee
dëgg mooy ñu jéem koo jëfe sunu kem kàttan te xam nañ ne constitution boobu wax na ne président bu fi nekk ñaari mandat kott ngay mën a def te loolu leeral nañ ñu ko ba mu leer ci sunu bopp yi ñun ñëpp. constitution boobu itam wax nañu ne nit ñi yokk nañu seen liberté ndax démocratie loolu la laaj ku bëgg a ñaxtu lu la naqari sañ ngaa génn ñaxtu ko ci jàmm. loolu nag dafa mel ne ci suñu jamono jii ma nga ca constitution ba naam waaye ni ñu koy jëfe de des na lool te ñi koy jalgati mooy ñi ñu ko jaayoon. xam ngeen ne kujje gi woote woon nañ fi ñaari yoon ay dajey ñaxtu waaye ñu aaye leen ko te ku ne mën naa xam ne ku ne mën naa nangu ne suñu leen ko aayee ndax la ko jiitu dañoo woote woon ndaje ay am ca ay yàq am ca ay toj am ca fitna am ca suñu leen ko aayee loolu xel dana ko mën a nangu waaye bu yàggul rek def ngeen fi ndaje moo xam ne mbooloo ma bari na waaye jàmm rek ci mujj kon loolu day wane ne suñu leen mayoon ñu defaan nañu defoon jaaraat fa ñu jaaroon xëy na jàmm rek cay mujj kon mënees naa jàpp ne mënees naa nangu itam ne képp ku wooteem ndaje mu mel noonu ay mujj ca fitna am ca xët-xët am ca te ñu autorisé la ko su boobaa saa yoo woote waatee sañ nañ la tere loolu xel dana ko mën a nangu waaye nag yaa fi defoon ndaje moo xam ne jàmm rekk ci mujj waaye duñ la mayaat nga defaat ko kon loolu bokk na ci liy sabab fitna te loolu nag wax dëgg yàlla kuy wax rek loolu mooy dëgg. te itam xam ngeen ni suñu réew mi insécurité lëmbe na fi lool càcc gi agression rey nit ñun ñëpp tiital nañu borom kër yëpp jaaxal na leen waa réew mi yëpp sonal na leen te moyen sécurité yi ñu def ngir tere kujje googu ñu def seeni manifestation moyen yu bari yooyu ñu dajale suñ ko doon jëfandikoo ci aar doomu aadama yi aar population bi ci seen sécurité yaakaar nañ ne sécurité dana gën a yokk nit ñi danañu gën a dund ci jàmm. bokki jullit yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne na nga dimbale sa mbokk suñu ko tooñee ak su tooñee. ñu laaj ko yow sallallahu alayhi wa sallam xam nañ de ku ñu tooñ ñu dimbale ko waaye ku tooñ nuñ koy dimbalee mu ne leen ngeen wax ko dëgg wax ko ne ko yaa tooñ tëye loxoom fexe bam dellu ginnaaw ca tooñ ba loolu kon mooy liyu dëgg te sunu diine sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal kon nañu tënku ci dëgg ngir moo mën a indi jàmm su dee justice muy maandu justice moom mooy li lënkaloo dëgg-dëgg ak jàmm ndax fu justice amut ñàkk a maandu am fa jàmm du fa mën a am. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daana faral ci leetar yi mu daan bindanteeg tubaab yi lim leen di mujje bind ci leetar yooyu nga xam ne mooy doon daanaka signature am da cay wax wassalaamu ala man ittabaa al huda jàmm daal mi ngi ci kiy topp ak njub ndax tubaab yooyu mu doon jëflanteel da leen doon xamal ne ñu mën a tooñ lañ ñu mën a jeng lañ te képp koo xam ne yaa ngi xañ nit ñi jàmm faw doo mën a am jàmm te nan lañ mën a nangoo xel man koo nangu ay député yu kujje gi ñu jàpp leen te yëkkatiwuñ seen mbalaanu kiiraay bu parlementaire te loolu nekk ci loi réew mi règlement intérieur assemblée nationale te moonte di jàpp nañ fi ay député yu doon trafiqué faux billets
député yu doon def trafic de passeport diplomatique di ci wut xaalis jàpp nañ leen naam waaye daadu leen ñu tëj dañ leen a bàyyi bañ njëkkati seen balaanu kiiraay wala ba ñu démissionné ñu soog leen a mën a jaarale ci yoon fañ leen war a jaarale léegi sax bàyyi nañ leen dégg naa te moonte député yi kujje gii de bi ñu leen tëyee xaaruñ yëkkati seen balaanu kiiraay loolu nag dug maandu ku far fee ñu jaarale la fu gën a woyof gën a jàppandi ku far fee wala fële ñu jaarale la feneen fu gën a tar loolu dug maandu citoyens yi doomu aadama yi kilifa yi dañ leen a war a yamale ci yoon. am na ci sax koo xam ne député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu doon junj ay wax yu ñaaw te loolu kenn mënu ko rafetlu ndax wax ju ñaaw moom làmmiñ bu mu jógee danañ ko ñaawlu te dëgg la sax ay junj la doon def waaye nag junj ya ginnaaw nuru na lu ñaaw rek ñun ñëpp dañ ko war a ñaawlu waaye nag àggul ci ñu di ko teg daan yoo xam ne ginnaaw député la yëkkatiwuñ mbalaanu kiraayam waaye ñu tëj ko fu taratar foo xam ne fa agresseur ya nekk fa reykatu nit ya nekk fa defkatu ñaawteef ya nekk ñu dugal ko foofa. te député yi ma doon wax doon trafiqué passeport diplomatique doon trafiqué ay faux billets nga xam ne ñaawteef gënu koo rëy ñoom fañ leen dugal bañ leen jàppee fu woyofa la foo xam ne mën nañ faa nekk ci seen affaire te sax mujj nañ leen teel a bàyyi loolu itam bokkul ci maandu. te gis ngeen ne loolu sax damay may ma mën a wax ci ne bari na ñuy wax ay ñaawteef ak a saaga ak a wax lu bon ci internet bi ci réseaux sociaux yi di ko wax kilifa diine yi di ko wax sëriñ si ba bu yàggul am na activiste boo xam ne nee nañ ma nga Canada di def ay live di dugg ci YouTube jamono ji dem na ba saaga Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ko wax yu ñaaw a ñaaw ba li ci gën a metti nag mooy ab média bu ñuy wax leeral daf ko reprendre tasaare ko siiwal ko te leeral ku ne xam na ne jege na pouvoir bi te moonte ku fi wax soo junjee sax jëm lu ñaaw ci président de la république dem na ba ci ki ko doon saaga bitim réew ñu fexe ba mu ñëw fan yi nee nañu am na ku ko doon saaga Gosaas jàpp nañ ko kon képp ku koy wax lu ñaaw muy institution boobu te jàpp nañ ne képp kuy wax lu ñaaw institution bi ginnaaw mi ngi ci sunuy loi dañ laa war a jaarale fi ñu la war a jaarale waaye nag loolu waruñ itam 2 poids 2 mesures sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar sunu pas-pas ak sunu gëm-gëm ñu sobental ko ba ku leen wax lu ñaaw ak lu mu rëy rëy ñu bàyyi la ci sa afiya kenn du la wax dara te moonte li gën a yées ci xañe jàmm ci am réew mooy topp pas-pasu nit ñi ak seen gëm-gëm di ko sobental ak di ko saaga ak di ci wax lu ñaaw ndax su yàggee nit ñi dañoo defe ne réew mi réewum yoon la moo tax ñu bàyyi ngir yoon def la ko war ca ñooñay tooñ waaye su yoon fajul dana mujj nit ñi fajal seen bopp te su booba anarchie dana am ci réew mi fitna dana judd ci réew mi ay wune mën na cee juddoo te loolu li gën a gaaw ci xañ ñu jàmm ci la bokk kon lu mat a taxaw la fexe ba pas-pasi nit ñi kilifa yi tarixa yi kilifa yi diine yi ñu ormal leen te loolu amul kenn ku ñu war a saaga amul kenn ku ñu war a wax lu ñaaw ci doomu aadama yi rawatina nag kilifa yooyu kon loolu ñu ngi koy ñaawlu te dafa mel ne ni ma ko waxee 2 poids 2 mesures saaga moom xaraamul su fekkente ne am nga fenn foo far waaye soo faree feneen day daal di xaraam loolu lu doy waar la mi ngi mel ne rek imaamu ndaw kunda ñu ñëw ne ko xar mi dafa médd
ndax dagan na wala araam na mu ne suñu ko lakkee dana dagan waaye suñ ko toggee mu xaraam daanaka loolu lay nuru. bokki jullit yi xam ngeen ne jub ak jubal itam ci liy indi jàmm la bokk. lee xew Maroc di réewum Afrique di réewum jullit ay doomi Afrique ñu toroxal leen blessé leen rey ci ñu baree bari ay dizaine te dañoo jógoon génn seeni réew ngir jëm Europe daani seeni doole. réew moomu di Maroc seeni policier seeni gendarme teg leen fitna yu tara yu méttee métti te nee nañ ay sénégalais ña ngi ci suñuy mbokki jullit xëy na nee nañ am nañu ca faatu ci ay sénégalais waaye daal li ci ëpp moom waa Afrique de l'Ouest lañu. loolu nag ñu di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam ndax loolu danañu bett ci Maroc gii nga xam ne suñuy mbokk jullit lañ. manto bii ma sol Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ma ko jox barkeelu te Maroc la jóge kon relation yi ñu am ak Maroc ci diine ak ci pas-pas ak aw yiw waruñu woon ñoo ji lu mel noonu ndax jiwuñu leen ko waaye te loolu ñu ngi ñaan ñu topp ko ba mu sës sanction yi ci yamu laaj yëpp africain yëpp àndandoo def pression ci Maroc ba sanction yi ci aju te ña ko def ñu teg leen ca yoon. waaye fondamentalement itam war nañoo xóotal xalaat ci lan moo waral doomi Afrique yi di dem Europe di jaar ci condition yu metti ci danger yu rëy a rëy seen bakkan xaj ci seeni cër laago xaj ci lu ne xaj ci tumuranke ak ci metti metti lan moo waral loolu. loolu war nañ koy laaj saa su nekk. mën nañoo jàpp nag ne sunu réew yi moonte yàlla bàyyiwuñu yàlla jox nañu suuf suñ mën a bayee te lu jege 30% dong lañ ciy exploité li ci des lépp ma nga ñu bàyyee. jox nañu jant jox nañu ndox jox nañuy ressource naturelle ba ci bu yàggut Sénégal gii jox nañu gaz bu baree bari boo xam ne nee nañ ci réew yi ëpp gaz ci àdduna bi la ñu bokk léegi. jox nañu pétrole or ak yeneen te suñ réew yi Afrique yëpp rawatina Afrique de l'Ouest ressources yooyu am nañ ko te moonte juróom benn fukki at ak léegi bañ amee indépendance mënuñoo fexe ba jóg fi ñu nekk ci wàllu ndóol. loolu lu mat di xalaataat la ba tax suñuy doom ñi waroon a liggéey réew mi bay tool yi mu amal leen njariñ amal njariñ réew mi indil ñu autosuffisance alimentaire ndaw yooyu am nekk seen kattan ñooy fàq léegi di dem ci danger yooyu ngir dem Europe ngir rek lu ci bari ñàkk yoreen wu baax ñàkk jub ak jubal ñàkk tekk ressources yi ñu am ci yoon ba man ñoo jariñ. te sallallahu alayhi wa sallama doomu aadama waxoon na ne mas naa jàkkaarloo kaaba gi ne yow kaaba gi de ñu toj la ma tabaxaat la ñu toj la ma tabaxaat la ñu toj la ma tabaxaat la moo ma gënal may teg benn doomu aadama fitna walla lor. kon doomu aadama foofu la war a àgg ci importance. kaaba gi ni mu rëyee suñuy julli fa la ñuy jublu moom la ñuy tawaaf ci aj Màkka fi mu toll suñu borom toll fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne suñ ko tojoon mu fexe ba tabaxaat ko sax moo ko gënal muy teg lor benn doomu aadama. kon doomu aadama dundam lu sacré la dañ ko war a sàmm. doomu aadama ci boppam lu sacré la dañ ko war a sàmm ba kenn waru ko teg lor kenn waru ko teg fitna. te ni ma ko waxee itam sunu ressource yooyu nekk ci Afrique ñàkk buñ ko ñàkk jaarale ci yoon lépp yi ñuy lépp ay alal yu baree bari di ko investir ci suñ réew yi ndax ñi ngi xool priorité ci mbay mi ci autosuffisance alimentaire ci loo xam ne dana woyofal dundu nit ñi mbaadu dañ koy def rek ci ay investissement de prestige yuy jar ay milliards. malheureusement soo xoolee da nga gis ne lu ci baree bari loolu la priorité yi dëgg-dëgg duñ fa jëmale xaalis yi ñuy leb di ko dugal ci suñu réew yi. te tubaab yi ñoom
seen njariñ ak seen intérêt rek la ñuy xool moom la ñuy défendre suñ ñuy lebal wala suñ melee ne dañuy dimbali sax dañuy orienté ci fan lañ ko war a dugal ñaari dañuy orienté ci ay infrastructures yoo xam ne seeni entreprise da koy liggéey ay emploi lay créer ci seeni réew seen économie lay gën a développé que ci ñun loolu lu doy waar loo xam ne tubaab yi ñoom seen intérêt te ñoo yey kenn ku ne sa intérêt nga war a défendre ñun nag ñoo ñàkk fulle ba duñ xool suñuy intérêt te tubaab yooyu ñaare suñuy def yooyu dañ koy ànd ak guerre ñenn ci yenn autorité ba ñu mën leen a may projet yooyu muy jàll comme lettre à la poste te ñaare li ci suñ réew yi di jële ci njariñ lu néew lay doon la ca ëpp ci ñoom lay dellu te bor bi nekk sunu loos ci sunuy sëtu bi setaat te itam tubaab yi ñaari néew na ñu ñuy lebal wala ñuy investir ci secteurs yi nga xam ne moo ñu amal njariñ dëgg-dëgg amal njariñ population yi muy mbay muy njàng muy lu demee noonu kon ñàkk a jub ak ñàkk a jubal bokk na ci liy xañe jàmm ndax loolu xew Maroc kat ku ne xam na ne fitna la du jàmm te soo seetee li ko waral reen ya lii ma doon wax la muy yorin bu doy waar mal gouvernance ci sunu réew yi Afrique soowu jant yi kon ñu war a seetaat sunu bopp bu baax a baax lii may wax nag du waxi parparloo ndax man bokkuma ci benn parti politique su ma doon bokk ci parti damay wax ne ci sama diine l'islam parti sama diine l'islam laa bokk parti sama réewum Sénégal mi laa bokk parti intérêt généralu population yi laa bokk waaye citoyen laa boo xam ne élection yi jot danaa voté waaye danaa xool ñi may voteel ñan la xool la may séentu ci ñoom lan la ak la ma yaakaar ci ñoom te la may séentu ci ki may voteel du weesu koo xam ne dana sàmm diine ji gën a sàmm jikko yi gën a dëgëral démocratie gën a dëgëral ñoŋal justice bonne gouvernance yorin wu sell wu set yoo xam ne day jëm ci intérêt général lu doomu aadama yi li may xool itam ci candidat mooy koo xam ne préférence nationale am réewam sama boppama la gënal du bañ naa la am réewam lay gën a privilégié que réewum jàmbur suy def coopération da koy def ci liñ naan coopération win-win ñay ñëw di investir seen alal mën a am dara waaye réew mi mën a am la ca ëpp ndax réew mi mooy moom ressources yi la ñuy def fii lañ koy investir te malheureusement bari na tubaab yu ñëw ne dañuy investir ay investisseurs lañ duñ indi dërëm duñ ko ëndaale xëy na seen weexaayu yaram rek la ñuy ñëw ne ab tubaab lañ ñu ubbil leen bunt yépp suñu waxee ne dañuy investir ñu jox leen facilité jox leen ay këyit jox leen lépp loo xam ne day yombal ñu mën a liggéey ci réew mi su ko defee suñ banque yi la ñuy dem lépp fa xaalis def seen i investissement jël seen i bénéfice yóbbu te loolu sénégalais yi suñu leen defaloon facilité yooyu ñu mën a def loolu ndax loolu yomb na ba mu ëpp nga ñëw rek ne tubaab laa te yoroo dërëm soo ñëwee jàppandal yépp ci wàllu fiscalité ak lépp ñu defal la ko te xaalis bi fii nga koy jëlewaat soog a liggéey jël sa bénéfice dem loolu sénégalais yi am nañ xam-xam bi am nañ man-man bi te ñoo moom alali réew mi kon suñu leen jaarale woon foofu itam di leen defal facilité ngir ñuy tabax ay entreprise ak investir dana wàññi coono yi nga xam ne moom la ndaw ñi di dund kon ni ma ko waxee su vote jotee daal man critères yii lay seet voteel ki ma yaakaar ne moo gën a jege loolu ndax perfection amul ci doomu aadama nit du mat waaye ku ma yaakaar ne yaa gën a jege daal lii ma wax muy justice gën a tege ci yoon gën a dëgëral démocratie diine jeeg jikko yi ñu gën koo sàmm gën a taxaw ci intérêt général lu réew mi gën a am préférence nationale ku ma yaakaar ci yow loolu moom lay voteel su ma la voteelee soo defee li nga dige woon xayrun soo woree ma bàyyi la fa ni ñukk beneen yoon ma seet keneen foofu daal laa nekk te jàpp naa ne réewum Sénégal mi di réewum Cheikh Ahmadou Bamba réewum El Hadji Omar réewum El Hadji Malick Sy El Hadji Abdoulaye Niass ak ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi tëdd
ak lu rëy li ñu fi liggéey ci diine ji lu baax li ñu fi def ci doomu aadama yi ji ko réew mi yaakaar naa war nañoo jomb war nañoo weesu léegi di wooteel ay homme politique yoo xam ne duñ jub duñ jubal duñ sàmm seen kàddu duñ wax dëgg te sañ nañ ñoo jaay suñu alal bitim réew bàyyi ñu nekk ci ndóol politiciens yu mel noonu daal jàpp naa ne war nañoo jomb léegi di leen jox sunuy carte réewum kilifa yu baax yooyu réewum mag ñu baax ñooñu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين آمين. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.